lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné si lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné Média TV nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saabu si mam lisanu suufi min ba'di zikri bi khayri mali hizil alay ila salami udkalami bila malami wala khilay رسول الله بالإقاد للمنى وقد كان عني كل سوء يسسس سفرت وبالآلاء إني محدث بكوني خديم boobaak léegi ba sëriñ bi wàccee ba léegi ñu ngi ci penc mi di xool lépp loo xam ne mën naa defar bis bi ñu nekk ca loola di dalal gan ñi nekk ca waañ wa di liggéey di bendeel gan ñi di leen taxawu ba lépp jàppandi ànd nañoo commission culturelle boo xam ne itam boobaak léegi ñu ngi wàcce ay kaamil di jàng xasiida di ko def addiyee sëriñ bi ngir suñu borom yokk ay leeram ci taasuñ ci barkeem di la ñaanal baax itam jenn suñu borom gën a guddal fan wi te wéral la dëgëral la ba yéene ji nga xam ne Serigne Sidi amoon na ko nga mottali ko te ànd koog taalibe yëpp fondation bi yëpp a ngi nii
Serigne Sidi Jenn moom Serigne Naar Jenn moom Serigne Bassirou Jenn Asugay moom moo jiite liggéey bi waaye yàlla dafa dogal dafa nekk fee ci njabootu Serigne Naar gi ngir nekkal ñu foofa ñu àndandoo ñun ñii nekkal ko fee mbooloo mi yëpp a ngi nii Jenn nga ñaanal leen ndax seen yéene jëpp mooy liggéeyal Cheikh Issa Jenn amuñu benn yitte amuñu benn xemmemteef lu liggéeyal Cheikh Issa Jenn loolu képp ay seen yéene nga ñaanal mbooloo mi lii nag mbooloo mi ñoo ko indi woon rek ngir siyaaree ko ci bis bi waaw kay Jenn nga ñaanal mbooloo bu baax suñu borom taxaw leen. alhamdulilah jërë ngeen jëf. sëñ bi ne jërë ngeen jëf. sant nañ leen nag bu baax. ci seen taxawaay bii ngeen taxaw. taxawaay bi mel na ni jëkkul nag tey jii. ne kon nag. mi ngi leen di ñaanal. ne sa borom saxal leen ci amin. te lu ci seen njëriñ it ngeen jot ci. lépp loo xam ne da cee nurug lor sama borom tàggale leen ak moom. nee ci barkeb sëñ bi. ngeen di liggéeyal. ki ngeen di liggéeyal. nee ki ngeen di liggéeyal. képp nag ku koy liggéeyal. te li ngay def daal yàlla rek tax. nee baye boo nag sa xel dal. xam ni it nag faw nga jariñu. ndax moom kat ñemewul bor. te it am na pay. ku ko liggéeyal xëyal ko rek mu fay la de. sëñ bi ne kon nag. nee ngeen góor-góorlu ci bu baax a baax a baax. nee liggéey bi daal nee nii rek àndandoo ko rek. fas yéene cee liggéeyal nag sëñ Issa Jenn rek. nii ngeen koy defee. sëñ bi ne jërë ngeen jëf. lii ngeen fi indi. siyaar bi ngeen waxit ne ci sëñ bi fi jóge. ne ñoo ko bokk ñoo ci yem képp. ndax moom kat. ne ku ko xam. xam ni sëñ Issa rek la fi nekkaloon. ne kon nag ku koy liggéeyal. bisam bii egsi. ne dan laa war a siyaare waaye yow waroo siyaare kenn sax. sëñ bi ne jërë ngeen jëf. yal na sama borom barke liggéey bi amin. te dëbb leen ak kattan ba ngeen gën koo man. sëñ bi ne jërë ngeen jëf. bisimilah nangu leen yéen ñëpp ñaan te wax amin. ci njiital jëwriñ Serigne Sidi Jenn ambassadeur di doomi Serigne Naar Jenn moom Serigne Bassirou Asugay di la masawu bu baax kilifa gu baax gi nga xam ne moo fi bàyyeekoo muy Serigne Sidi Jenn moom Serigne Naar di ñaan bu baax suñu borom dolli ko ay leer bu baax te taas ñu ci barkeem di la ñaanal bu baax Jenn yan bii nga xam ne suñu borom teg na ko sa kaw suñu borom dëgëral la tawul la ko taxawu la ba yéene ji nga xam ne sa waajur amoon na ko yëpp ci njaboot gi nga mottale ko ci ànd ko taalibe yëpp mbooloo mi ngi nii liggéeyal Cheikh Issa rek mooy seen yitte Serigne Sidi Jenn moo nekk ci bopp bi sëñ Naar Gay mii moom mooy vice président bi moo topp ci moom ba Serigne bi wàccee ba léegi nag seen yitte jëpp mooy nekk ci ñaan gi nekk ci taxawu bis bi ba bis bépp jag
ajjuma ba léegi ñu ngi ci penc mi di xool lépp loo xam ne jàpp na ni mooy jagal bis bi ñu nekk ca tey bi ñu xëyee 6 heures du matin lañ ñëw ànd ak njaboot gi yëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi takkutoo nekk ca waañ wa ñii nekk ca kafe ga ñii ne ca ndox ma di taxawu gan ñi ngir rek képp ku fi ñëw ñu mën laa taxaw ba nga mën a dal ci jàmm noonu la ñuy taxawee ci mboolem bi xew-xew boo xam ne am na ci njenne nga ñaanal mbooloo mi jenn ginnaaw ban la ñaanalee nga yàgg fi loolu te wér nga ñaanal mbooloo mi suñu borom sàmm ko taxawu leen ba yéen a jin am ci dundal jëfi Cheikh Issa wala feeñal njàngalem Cheikh Issa ñu mottali ko ndax fondation bi dañ koo sos tudde ko soppey maam Cheikh Issa Diène amoon ci ndigalul sëñ Abdou Latif Diène mi toogoon jataay Cheikh Issa bi seen Cheikh Alim ñëwee ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér ñu demaat yeesluwaat ci moom mu joxaat ñu ndigal ñu wéyal liggéey bi kon mbooloo maa ngi nii Diène ñaanalal ñëpp suñu borom defal leen ak wér taxawu leen ba yéen a jin am ci liggéeyal Cheikh Issa Diène yëpp ñu mottali ko jërëjëf Diène. waa kay sëñ mi ngi leen di siyaar bu baax sëriñ bi mi ngi leen delloo nuyoo di leen delloo siyaar di leen ndokkeel di leen masawu ndax ni nga ko waxee noonu la ko leere te it xam nañ bu baax sunu kilifa gi fi bàyyi ko ni mu àndeen woon ak yéen ñaanu sëñ naaru daaw gaak bu daaw jéggaak ba ci bu yàggul bi ngeen di waajal liggéey bi kera laaj na ma ni ma bisu bi ñuy taxawal fii kañ laati ngir bañoon koo fàtte kon fonk na leen woon lool te liggéey bii ngeen liggéey Cheikh Issa dooni tout tànk mboolem ku sant Diène moom ngeen koy defal mboolem ku aju Cheikh Issa ngeen koy defal rawatina nag sëñ Sidi Naar ndax moom ak bëggam dara da caa génn woon Cheikh Issa moom lu doon jëmmal Cheikh Issa rek ku ne ci moom jàppal ni moom ci moom nga nekkoon ndax moom léppam Cheikh Issa la woon yitteem jëpp mooy feeñal Cheikh Issa te seen mbooloo mi day mbooloo moo xam ni ku ne xam na ni kenn dara ñëru leen kul Cheikh Issa te it fondation Cheikh Issa ci la lépp nekk ndax ñun ñëpp ci lan taxawee lii taxaw ci kër gi kër yëpp ci njenne fondation Cheikh Issa ci la taxawee kon yéen ñi nga xam ni yéen a ngi jéem a suuxat loola yàlla na leen yàlla suuxat te dëgëral leen sëñ Naar mi ngi ànd ak yéen bés bi di ànd ak yéen ci nit liggéey bi parce que yéen a ànd ak yéen lépp lu ngeen xewleete ak lépp lu ngeen yëngooti na ko yëg incha allah fa waa juróom a tegoon tànkam fa la fas yéene teg tànkam ci ànd ak yéen ci liggéeyu Cheikh Issa bi mi ngi leen di sant ci taxawaay yi ngeen taxaw yëpp joxe café geeg joxe ndox meeg taxaw bis bi yëpp dara ump ko ci kon ñi ngi leen sant bu baax sëñ bi ñi ngi nga jotal Baye Sidi ak cant ak yéen ñi ko ànd ñëpp taxawaay bi rafet na lool xat na waaye wax dëgg yàlla sëñ bi xolam sedd na